mbokkente nit ñi ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 suñ gayndee jigéen ñi am doon nañu amal match xaritoo contre Tunisie jàppale nag ñooy mujjee daan ñaari bal ci dara grâce à des réalisations de Mama Diop ak ki ngeen mooy Koumba Sila Mbodj dinañ amalaat jonte nag ce 31 octobre pour rappel ñoom ñi ngi waajal li ngeen mooy deuxième tour pour qualifier ci CAN bi ci atum 2024 dina jàmmaroo ak les pharaons d'Égypte. AS Pikine mu fësal mooy yëm moom la war a jonte pour la saison 2023-2024 taaru na lool Maje C4 moom moo defar mayo yi ek nag c'est reparti pour une nouvelle saison comme ni nga ko fësalee kon jàppaleen programme bi samedi nag ci Ligue 2 bi Thiès FC contre Oslo FA Demba Diop Douane jàppaleen à partir de 16h30 même heure dimanche ASEL NGB du Kër Madior Walidane Seneps HLM de Dakar Amitié FC RS Yoff le premier contre Ndiambour. ci Ligue 1 bi nga xam ne nag ñu bëri moom la ñuy waxtaanee ndax daaw saison bi nga xam ne wane nañ public bi répondre massivement loolu lañ bëgg a gisaat ci noonee kat Teungueth FC Jamono Fatick le premier de même que Jaraaf Guédiawaye ci samedi bii la nag à partir de 16h30 même heure ci dimanche bi US Gorée Diambar AS Pikine US Wakam Casa Sport Linguère Stade de Mbour Génération Foot et que dina ko jeexalee lundi 31 octobre Sonacos contre Dakar Sacré-Cœur. Malick Daaf nag moom nag mi ngi ñëw lan moo waral mu delluwaat foofee ca Jaraaf mu ne ginnaaw gi ba mu demee ca coupe du monde kon li nga xam ne moo newoon ci bopp bi nag mooy mu delluwaat ci foot local bi et que benn projet la amoon et que foofee nag ca Jaraaf la ko bëgg amalee ndax foofee la gàddoo nag dernier titre am mooy que titre de champion kon xam na club bi bu baax a baax et que xam na équipe bi. gaay nag noppi leen saison maanaam noppi leen ci weekend bi nga xam ne weekend de foot exceptionnel PSV contre Ajax Inter contre AS Roma Manchester United contre Man City Napoli contre AC Milan Olympique de Marseille contre Olympique Lyonnais bi ngeen mooy dernière foofee ci Ligue 1 et que ci classico bi la ñuy desandi Barça contre Real de Madrid et que avant choc boobee nag voilà kii ngeen mooy Xavi indi na nag ay leeral mu ne nag ci classico bi pour moom lu am solo la et que ñëpp nag ñoo ko bëgg a jouer ñu laaj kan nag yenn joueurs yi blessé nañ nag voilà lan ay xibaar yu aju ci ñoom mu ne joueurs yooyu nag voilà dinañ xool li nga xam ne moo war bu fekkee ne dinañ leen dugal lu ma nekk la waaye jàppaleen Lewandowski moom kat à 100% lañ fësal ni kat voilà dina bokk ci classico bi de même que ñi ngi fësal De Jong ak kii nga xam ne moom mooy Rafinha le brésilien bu fekkee Pedri nag wóorugul nag ndax moom il est incertain wóorul mu bokk ci classico bi. FC Barcelone nag dañuy préparer benn tifo légendaire waaye nag surprise nag la voilà ñi nga xam ne bëgg nañ ko gis kon xaar leen sa samedi foofee ci stade bi Ancelotti nag ci jowante bi mu ne nag kii nga xam ne moom mooy Camavinga ndax dafay jouer ailier gauche waaye nag xibaar mi ngi fësal nag Mendy nag moom avantage ci poste boobee ginnaaw gi bañ ko noppalee contre Braga da doon waajal li nga xam ne mooy classico bi. ñu laaj ko nan la Bellingham war a jouer ci match boobee mu ne nag vraiment nag aajowul nag mu koy expliquer lan la war a doxee ndax xam nañ importance bi nga xam ne classico bi am na ko ci taarix. mi ngi yokk ci kàddu mu ne nag Barça benn équipe bu mag la ci attaque bi de même que ci défense bi et que sa liggéey fi ne mooy que ñu ngi indi ay ndaw yi nga xam ne ñu ngi wane seen bopp. et que ci noonu la Turquie bi mooy Arda Güler moom kat ki ngeen mooy Carlo Ancelotti voilà boolewu ko ci ndaw bi yam ñoo war a joŋante. bu fekkee Barcelone arbitre bi moo war a amal match bi nag mooy Jesus Gil Manzano et que nag arbitre bi miin nañ ko bu baax mooy Cuadrado Fernandes mooy nekk ci VAR bi. et que ñu desandi ci Barça ak waa Real de Madrid ñoom nag voilà ñoom dañoo demandé woon nekk partie civile bu fekkee kat dañ leen taqee ci li nga xam ne moom mooy l'affaire de Negreira bi waaye dafa mel ni kat waa Real de Madrid voilà gëj nañ ci àddu nag et que ñu wéyale xibaar yi Xabi Alonso. wala boog Raúl José Mourinho ñoom nag ay profil yi nga xam ne mën nañu remplacer bu baax kii nga xam ne mooy Carlo Ancelotti waaye nag ñi ngi fësal ne aussi Zinedine Zidane mi ngi ci liste bi et que nag duñu wax ci moom de waaye moom mi ngi amal lu mucc ayib ca Allemagne ak club bi mooy Bayer Leverkusen 13 matchs 12 victoires benn match nul amagul benn défaite mu dugal 43 buts encaissés 11 kon nag nañ ko wax nag li mu wéyalee nii buñ mooy doon favori pour toog ci banc merengue yi. Pour la première fois ci taarixam nag AS Roma remporté na 3 premiers matchs en phase de groupe d'une compétition européenne mooy que ci Europa League bi actuellement am nañ 9 points selon le journaliste César Luis Merlo gi nga xam ne mooy Gustavo Alvaro xam ngeen ne moo yoroon Équateur bañ leen di labb foofee ca Qatar léegi kat moom lañ jébbal lenga yu Costa Rica objectif yi leen dong la de mooy que mu gagné li ngeen mooy CONCACAF bi et que ñu qualifié li ngeen mooy coupe du monde 2026. José Mourinho mu ne nag dina doon gàcce bu mag nag bu fekkee Haaland gañewul li nga xam ne kat
moom mooy ballon d'or bi. mu ne kat raaya boobee parfois ñu jox ko ñi nga xam ne mérité wuñu ko benn yoon moom kat pour mon favori mooy Erling Haaland waaye ñu bëri fësal na ci xibaar kat Messi moom mooy gàddu raaya bi. Marseille ak Athènes doon nañ amal jogante kon jàpp leen voilà tifo bi ngeen gis ak ñaari supporter yi voilà di wane kat jàmm dong de moo dox seen diggante avec les Grecs. et que ci Europa League bi toujours police bu Liverpool kat ñi ngi ndokkale bu baax 2400 supporters yi ñoo def déplacement foofee ca Anfield et que voilà dañ fa indaale jàmm amul benn débordement contrairement Newcastle ak club bi nga xam ne moom mooy Dortmund seen ultras doon nañ amal jàmmarloo. benn ndaw la bu uyoo ci Modou Fall ñaa kon moom rejoindre na Émirats arabes milieu terrain bu UV bi nag jàppale quitté na Jambar FC et que doxal ca club bi mooy Al Ain FC bi nga xam ne mooy deuxième chaîne championnat. Stade Brestois mi ngi fësal Ivoirien bi ñu naan Luc Jokubé signé na fa benn contrat bu ñeenti at ginnaaw gi kat ba mu fa doon amal ay essais et que jàppaleen kon latéral droit bu Ivoirien bi kat voilà dina fa dem doxal signé son premier contrat pro. benn ndaw la bi nga xam ne club yu mag ñu ngi koy bàyyi xel muy Michael Olise de Crystal Palace xam ngeen ne am na possibilité jouer pour la France waaye xibaar yaa ngi fësal ne kat bu mooy lu ne def tànneefam pour les Fennecs d'Algérie en conférence de presse kenn mooy Thomas Tuchel kat mi ngi annoncé kenn mooy Manuel Neuer bi dafa amoon gaañu kon moom dina titulaire ce samedi contre Darmstadt ci Bundesliga bi. pour rappel nag moom toog na 1 mois jowante wu ndax kat 12 novembre la amewoon gaañu ba mu doon amal lañ naan ski. et que gars yi nag xibaar bu xoromlu nag kii nga xam ne mooy Leroy Sané na doon doxale ak Sadio Mané kat léegi kat ci Harry Kane la ko indi lañ fësal ci xibaar yi kat mooy kat deful benn yoon pas ci doomu anglais bi naam nag ñu ngi dugal waaye seen coon bi ñu am contre Galatasaray ñu bëri kat si lañ ko remarqué. li muy def rek mooy que saay bu tourné voilà kii nga xam ne mooy Coman ñoom ñaar kat voilà Issa Serge comme on se rappelle bien le cas de Sadio Mané est-ce que Harry Kane va payer les frais waaye on espère bien que kat doole du wéyale ndax xam nañ jikko bu baax Leroy Sané xatal na Sadio Mané ba mujj dem foofee ci Al Nassr nag su gaynde bi kontaan na lool en compagnie de Cristiano Ronaldo comme ni ngeen ko gisee ci image yi ce duo magique. et que cette saison vraiment nag Sadio Mané li mu def nii laata muy jënd club boobee ci national 2 bi mooy que kat moom dafa régler seeni problème yi amoon nañ ko ci wàllu finance muy Bourges 18 et que sans faire de bruit kenn yëgul kenn tindul pour réussir que Nacho bi ci discrétion lay demee di ca Drogba nag mu ne Sadio Mané ba mu ko gisee nag ba mu koy njëkk a gis nag muy doxal ak ñoom Sénégal Côte d'Ivoire bu ne dafa doon soxal qualification coupe du monde voilà Sadio Mané tegoon na leen problème yu bëri mu ne waaw vraiment kii kat voilà ku xarañ la ci li muy amal et que ñoom ñaar sax newoon nañ ci li nga ne mooy cérémonie pour amal tirage bi pour indi na sedda yu rafet mu ne kontaan na lool nag nekkat ak ki nga xam ne mooy Nacho bi.